أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم الصراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين بوك جولي بوك طالب نيو لين نيو دين زيار دين بارو حق دين بال حق di len ndokel ci wéru teddu wi di len ndokel ci xew xew bu mag bi di ñaanal señ muntaka suñ borom yagal ko fi lool tam and ak yoon ak mbolam jabaru señ tuba gep ak bil ñep ak kuntu mëna nek tomb ye jitu won waxtane won ci soxna sa tedd ci mu soxna jaar bu sa ci ay jikko waxon nañ ci mu gëne adina ak wuté ga ci am waxon nañ tan moy wajuram bu jigen waxon nañ kan moy wajuram bu goor ndax lolou du meuna ñak waxon nañ won ak tabem ak ku lewetam waxon nañ won ci bir lolu ak deflantem ko rafet tay ñam ñu bëgg dik ci tombe bi nga xamni bokku na ci tombe yu mujjii moy muñ gi ndon muñ ak teranga gi teddon tedd nak boko deg bu ñe al karam moy ak tedd nga nak moy ragal yalla jikko la mun jikko la tedd jikko la comme ni nga xamé ni mun ay dafa am ay yoon mun ñay xéet da ngay mun ci nakar mun ci xéewal mun ci nakar manam dafa am lu bëgg tay sa mënu ci jëm dik nga mun man ja ñaaw nga am lo bañ bëgg ci muccu nga mun mbakkaru nga ci muccu teranga la moy tedd nga gila yalla dafa moy kem tula ni ngay jifante ak ñoom do ñaw jukk do tax do ko ñëk buñu delo ci sira dañuy gis ni sayyidna ali karamallahu wajhahu mom la sunu borom jagle lan doom yoonte bi muy fatima az-zahra Sayyidina Ali wax na Fatima az-Zahra doomi yonenti bi bokko na ñi gëna ñi nga xamne yonenti bi gënon na leen fonga ci ak njabotam neena mo doon sama soxna xam nga dara ñoro lim daan debbe li ñaan ko gi ak gënd bi ak lim daan rote ji am ndox lolu demone na ba jeexatal ci batam jeexatal ci ay loxom ba yere wi du upp day feund ba yere yi lu bari day tak ndax gëndjo gi muy gëndjo liggéeyu kërëm nga xamni kenn amul ko ko dimbali ci kër wa amul won ko dimbali ci gëy mo nan togal bopam bu do fekkon nante dugul la ci misal mo koy jëlé ci saxuma misal rek lay joxé mo koy bojju su noppé mo koy wal bo machine wal amugul deub ko bam moko su noppé mo koy top lolou ko xamné met na bu noppé mo koy yax ndab yam yara sa gi ya ci yam wara def ñoom li ñu bëggoon gëremal yalla mo tax lu bari dañ ko lan jëma defal seen bop ma bëgg daana jël seen kam dulay kat na fuñ yem rek dal fay yem wa duñ jël lepp tek ci loxoy ñepp dañ daan jëmal seen bop ngir xam nañ def ju baax ak du mëna do so yaakaar wax ko nit bam def ko rek doyna dañ japp na wax ko nit bam rek doyna xam nañ lool ñom japp nañ lool ak perte ñu mara dañ daan juk di jëm lu bax loolu fexé ba ñu def ci seen kam kata niñ amé tektal ko waye deug la nak arab yi neñ ku wax lu bax ya kiko defa yam
waye ci kaw nga tele ko waye soko mané yamu len kiko def dem ak yow su fekke mo la gëna rafet yene ñom mo taxam ñu dañ gëndjo seeni liggéey kër Fatima Zahra mi misal mu kawé la won ci lolu bëgg yalla mom bamuy dund ci bir kër Seydina Ali metti won na wa yeen say sax Seydina Ali du am lu mu gënné jox té mom rusna dem ci ñent bi di koko jammal ay kon yeen say ñu tok ñaari fan ngeen li xawa day wax mu gënjë lool xawa metti di ñaan dund go xamné day ñangas nak way Fatima Zahra ku melne mom li du doon lu ko meuna jaaxal do ko meuna mom ndax bayil xel ne moy doomi ki nga xamne daana tok ñaari fan kërëm ci ndu fa tak ki daan lem biiram ki daan tak biiram ba bo way xol da ngay gis li ne ci mbalgal yi ne ci biir ngir xef bu metti mom moy mom kenn ci akam ko lo dar ko yom mo xamne fi ko yalla duggal limi doon doom yonent bi ki nga xamne ni bari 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 lim am ci adina mu doon ngorom kërëm mu and ak mom di mu teyit muy taxawé ay wërtefam gën nga rafeti taxaw di soxal bopam di moñal bopam di waral bopam liggéey kër gi du ci ndéggandiku kenn mu wara def rek da koy dal def sire bobu nak man ñi ko daan jang te ku ci mësana jang rek xamna sire bindal ki xassa fatuma bindal nañ ko ko ba nopp mom tayam digënté mom borom mo jess téré biñ bind yow lay wax saxal ba bu ñaaw saxal bañ bind ci yow ñi ñi jangé loolu bu am solo bayyi fi yow jexit bo xamna da nga gis ni ku ba di dund am ku ñew ne ko yow lay sona nga ñi sa ginnaw ni na ra ñew ci sa ginnaw sona ngeen man jukku yu bax yi fi bay yi tuju ko jukku na ra bay yi tuju ko yi fi na ra bay wa dina am go xane bo ñew nak nang nopal ñi ñu na bay ginnaw ndax bo fi dal yaq rek nga fi ba yalla yalla musa ci bo wu doxine soxna jaaro do non ko xane bim jange sira waxon na ci jël ben jangon na sira sa sira ñu ko jange gisone na soxna si taxaw gim daan taxaw ci bir kërëm mo xamné lu baax li seigne fallu waxon yoni roy la ak rombo so gisé lu baax nga roy so gisé lu bon nga rombo wa won lol gandu ko kenn waru ko askane serigne ma yoni serigne yow ko indi rek mo fendi da nga rombo rek li ñu rombo mom moy seigne bi yoni seigne bi mo war lo soxna si bim jangé sé ba nopi mo nango taxawé ci bir kërëm dund wi metti limati gi bu moy wax da ngay jappan dafa xawa sori fi ma jëm dedet soxna ci lam daan dund ci dindi lu metti ci bir kër mom la soxna ci mujj di dund ci bir kërëm ndax dama bëgg waxtane ak muñum ci lu gatt tutum xam nga yor sa kër di togg di yak ma nopi boole ko ay dongay daara yu ne ci bir kër nga di len taxaw wal di fur seen yere loolu yombut ñen ñi sax bëgguñ xéer dundu wo dañ koy sip dañ ko eybal bëgguñ xéer dundu wo xam nga ni ñi xawa mel fekk na moom tambu woon na ko ngir ngërëmal yàlla ngir teraange yàlla ya ci mën a juddoo ndax metti na waaye gën a baax donc yi daan sàkk xam-xam ci sëñ Mamour Anda Seye mais lañ sax bay di sëñ Massamba Marema lim ci gënoon a jublu mooy dongay daara yi nga xam ne yenn saa ñu xiif ñëw fi ñoom ñu sakku ndimbal muy defar ay pàggute bi am solo daa ko denc bu ñëwee mu daan leen cay jox ñu xew ay dongay daara yuy xiif mu daan leen am lu leen di dencee loo xam ne su ñëwee mën caa barke la ca moom in zaaraha jaa'ion aw zaaraha zamion saara bima indaha shaaban rayya ya taliban naa'ilan fasal bijaaratna wa amrur biha talqa ihsana fa ihsan xam nga dongay daara yi ne ci bi daara yi yenn saa ñu am yaay daara seen yaay daar nag xel mi day mat day xam ne kii daa xiif ndax mu dikkal ko nii nii daa xiif waaye du ko wax dara day gaaw jur rek bu dee ku mel na war na xool lu mu fi desee lu mën a fatt xiifam boobu mu daal di koy jox moo tax mu ne ko wam rom bi jéem ko romb romb moom bu la xoolee dina xam da ngaa xiif
te bu ko xamé ci yow du la may mukk nga dem te reglu ndaysan te musta'inin ataha wa yatamjiduhu fartada yunjidu insanan fa insana ñene day may nit koku lek ba xewlu da dem jël may ak kon dundi ni ko na xamné ni metna di roti ci ten ba fa ñew te doon bi ten bi mëna soru lool di balé kër gi bolé ko bi taxawu dong lay nangu ca nek ab di te do wax sa borom kër lu ko nakari do ko jëflanté ak mom koku muñ dëgg la dama ko tënk fofu rek baye amna ci lo xane xéla koy motal bi ci top ci ñaarël tom bi moy teranga ji waxale nako ci bi moy xam nga ne ki dagg yi tam yep ñoo nga gis ko xol xam ne ki da xir wala ki da mar wala amna lu soxla da la ko reso nga daw ndik ko ci lim bëgg loolu ci fe la jikko ju baana mo ko melni am diimi di amna lu bëgg nga xam ne nangam la bëgg laata lamiñam diko wax rek nga fa la ko agal da sa lu am soxla lu am soxla ya nañ ci yalla dimbal moy xam ne nit soxla na te limu soxla am nga ko nga jitu ko ci gaaw fegal ko lori sakko ko ndax nit day sakku ci yow dara mo nopi tawat na borom kessa durus ci lum ko don sako ci yow fekk na lora nga donc koy yow lolo ko ko fekkal ku ne dimbali ko ko te lu ne man na ja aju nak ci dimbali sunu borom ci aju ganaw mo ra ñu nal sa yu la yalla dimbali nga dekk nit ko xamne ni day xol sa xar kanam xam li ngi yitu te do ko ko wax sandal yalla bu baax bi ci top moy kersa gi mu amon ak ragal yalla gi mu dagron yalla sunu borom soxla jaar bu su ko amon kersa ko amon jikko ju teena ko amon jikko ju yalla gëreem la ci kersa mom danaka manes nako ko tuddé na mom moy kersa da yonent bi dane won kep ko amul kersa kep ko amul lu muy rus amul ngam ngam ak kersa ñu and yonent bi sallallahu alayhi wasallam dane won al haya la yati illa bil khair rawahu muslim wa abu daud ñena kersa mom du indi lu lu baax xam nga ñaan xam nga arabi sa la ñu gulle naan la señ bi daal kersa mom lu imel ni soko bëgg kersa baax wala bo bëggé takaliko sa kersa da ngay naan sangara subhanallah no bon bo bëggé takaliko sa kersa da ngay naan sangara ko lañ waxé mu bon waye yoon li gën dédét kersa lu baax rek lay indi nit dafa am kum fekk ñukoy yedd donc yow da nga bari kersa lool nangam nangam ñu ñu dédd né balen ko ñu ko yedd baaxu fa inna al-haya' min al-iman bako kers ci gëm yalla bako jikko ju baax rawahu muslim wa tamizi soxna ci yalla dimbali won ko lool ci kers ndax xam jikko ju baax yo xam soxna ci nek ci jëm ñi jikko ju baax yu bari da dajé di ñew ndax ñoo bokku mu ngi melni nga dugg ci ñu rutrangé wa mu nga fekk lu ne yu baax yi dañu lekkalo yu bon dañu lekkalo so xasse dugg ba ci neew yu baax bari bari fekk motax buñu ne ko ragalon yalla ko na won tok borom rek yep mëna ko def soxna jaara ñu dundo nak mom ñep wala ñu ci bari séré nañ ni ko bari won kersa la té nénañ ku ko tarlé won ku ko tarlé won suma saana gis dem bañ ci kenn lu ko neexut lu ko nakari daana am kersa lol ci jakarlo ak yow wax la ko dana ko jimi ñu ne dana ko fexé ñu ne way du ko man légi fa mu mujjé xam na lolou nakar nako ndax lan lolou mou lay bañ wax non mum la warona waxal ndax l'islam day fekk mu taré ko tay yaw ngay def té mu bëgg lako wax lolou ñene day wo kenen fex bo wo kenen ngir mu waxal lako mom li melna lim ko def nakar nako lolou tay su ko su yéne ko ko du ko wax benn wax bu ñaaw du ñaan baraa ak jafaa du lo wax bo xane day jéxetal ci sa xol di la jël di la lënd nga xam dara do mëna neex do la waxe non waye da nga yow da nga yëg ni wax dëgg yalla nga waye ak num la ko mëna waxe ci xéetu waxen yu rafet da nga ci jëlé kess gu reuy ndax lan xam nga ni soxna ci ku ko def lu ko naxari ku ne da na la metti bu fekke gor nga ndax mom du toñ kenn ku du toñ kenn bëggu lu naxari kenn nga xey toñ ko bo amé kërsa di ab jëlit señ bis bobu yow waru ko lekk na bis bobu ndax lan torok metitu li nga def kudul togn kudul nakaru kenn kudul indi metti kenn nga xey tan ko da nga don ab jidit nga am kers dan la nakar nga wax deug yalla wa sa xarit bu lu musso togn ngeen seex jamm nga xey tan ko ni metti ni ko rawni la lay metti ko lol nak beuy du ko sere moy lim waxa walam tuhin ahadan walam tushin abadan walam tubin amadan man abaha mana
kon ku bari won kersa budé ragal gim ragalon yalla jangon ni waxon na ci ñeul ben waxtan ni ku amon xam xam la ku déggon diiné la ndax firlé won nañ ko alcorane ban jax tak mu firé ko ci sëñ tarsin mbacké ndobé mu fo won ci yoonu gaay yu baax yi nga xane ay dañu sel lañu seen xol waxon nañ ni daana taxawé guddii di guddundal té lolu bokk na ci man ragam ragal yalla ndax taxawé guddii di guddundal dana indi ak ragal yalla té ñu ko jangal nak dañu rek lañu yalla ndax suñu borom tane كذلك إنما يخشى الله من عباده العلماء في سورة الفاطر 28 نافك آية جرميات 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 بابا سنو برام نه يا الله نيكو يا رجال ما نيكو خام خام لا إنسان يسكت جاب نه مم نارا قال يا الله جانغود من تاني كده يسكت يا الله بوا جانغود منو لو كارا نخلان دنيا جيه مخوا رجايا كارن بوا رجايا كده كده فكرنا لو نخكر يا الله خام لا لو خمود خمود dëng sa ngay jëm bo def lu baax fekk na yow li lu baax nga ci jullu won de waye moy na ab safan nga de mu ngi melne rek ben way bi amon bu amon xaritam te waye xarito dof la dof bi xaritam bi di melo ak weñ tok ci kawam mu jël xeer wu reuy dal koy door weñ mu far dal ci jëm xaritam bo mo tax sa so amé xarit bu dof dalay jëw xettali far lor la mo ra yow bi jema jaamu yalla sun da ngay jema jaamu yalla ci lu ko neex fekk na yaangi ci li gëna nakkat yanta du ko yé mo faaw nga dem laxas faaw nga dem jema xam lolu jangé ko mu wax sa bop jangé ko jangé moy laaj ko wala nga laxas dem jangé ko tamul ab diir rek jangoo ab diir gatt la nga xam li nga wara xam ñu teunkal lako nga dal del fa nga neewon soxna si ginnaw bimu soobot jang mo war mu bok ci ni ragal yalla suñu borom na xam da jang ba xam ni ragale yalla moy da fa jang ba xam li la yalla bëgg li la yalla bañ mu tek tankam té la yalla suñu borom bëgg watandiko lamuy tar serigne touba qadim rasul radiyallahu anhu taxawla seer ci kanami mbolo nit mu bari bari wax ni soxna jaar ko ragal yalla wax nako ay yoon yoon wax bi nak lañ wax ne moko wax moy dara innaha kanat atqa atqamra'a wa a'affa wa aqnat li rabbiha fil ard faliza ikhtaraha allah li akuna ibna allah wala wax ni leer mo ne sou simo nakon difi jamu yalla bokon na ci jigen ñi gëna ragal yalla ñi fi gëna na fego ñi fi gëna na ñi fi dakhona jamu yalla mo ne lolo waral yalla tan ko mu don sama wayjuru jigen bo seigne bi soxna jaar demé deug nak joy nako joy xol bi soxna ci la xoo ci porxal joy nako joy xol yam joy xol demal ci sindi ñu gis mo nan yow sun bor joxu kawsar day ak bi ñepp xagn nañ ñi wara dugg aljina ñepp xagn nañ te ku jenn nan doto mar ma ngi lay ñaan nga mandal ci sama wajur bu jigen ni suñu borom sama wajur bu jigen ni amna ay gudd yu bari yum dan taxaw di julli ngir dem ngir sa dem da jang sa terbi lu bari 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 da jël kilim mom da ci joxe ngir sa dem ay way yalla yalla bot ci yakara wa asqina ma'aha min ma'i kawthar man ikhtartahu min jami' al khalqi yalla lolu waxna ko ci bir mu mandul kawsar ak wala tukhayyib rajaha fika yalla wa rabbi yalla bot ci yakara sun borom la takhtabirha bima laysa biqadratin la takhtabirha yalla boko nato sun borom sama wajuru jigen buñ ko dugule ci banel bul ko nato muk muk lum atanul bu ben laaj bayiko ci ñukoy laaj mu ñew ci mom bo xamne ni da koy gaglo na lepp doon sa tawfi ak sa yermane na lepp doon jamm ci mom la takhtabirha bima laysa biqadratin wala tukhayyib rajaha fi yalla ko amon yaakar ci yalla mo tax ay guddim ak beccëngam lepp jéxal na ko ci sa jëmbul té amon ci yow yaakar rek moko wax fekkon fi sa téré buñu bind ñu waxon ci say wax ne ya ko wax mu am no bindu no térélé mu nekkon ci lool kon yaakaroon ne sa yirma yalla yalla bo tax yaakar ci sa yirma ci ni amin mo jur mo le waye nak da fekk soxna ci téggu fi mu wara tégg tangam mel ni mu wara def li mu wara def wax li mu wara wax yalla nak dafa baxo ay jamam bu ñu ko gor mu am ay karamat dañ la ay tranga yu mu len teral lolu nimu defale yonenti ay mu'jizat
jangal alquran li tax ma jël aya yi nga xamne moy netale maryama diko indi dama lay bëgg xamal ne la teranga yalla ak mbaxu yalla ci ñi jitu won batay moy ñew ci ñu mujju ni la fekk ne yaay jël sa tank te ko fu ko xam dedet yalla duko defal ke bal ko defal dedet dang la ko defal wol ne gi la ko defal bañ ko defal dedet mom dane yoon waangi ni ses na rik dub na xoj ku soobu yego da nga jatt ses na rik dub na xoj ku soobu yego rek da nga jatt way sa yow soobu te jaddo jubal dem ba ag teranga yalla fek ci la maryama nan la meuna jamo yalla ci biitu jak dem bam yag meñatum aljana diko fek meñatum aljana lu alquran ko nekk diko fek maryama jamu yalla ba yalla yoni sayyidina jibril mu ñew awale ci biram mu euf ru ruga aw ci bir mbubum kon bim soron ni ñi tuddé dirah bim soron daadi ñew dug ci bir jëm ba am aw fam war aw ndaysan mu am kër sa ndax mandar gay tol digënd di feñ ci mu daw dem ci Allah ba bim dawé ba dem ci Allah ba yalla dogal jamono bim wara amé dom muy tutank mu nek ci ron ak garab go xamne ni da wo kong muy garabu tandarma mu teji mamato bi mato ba nopi gisul ndox mu ma wara sangé dom ak mu wara raxase len li nga xamne moko tak mom ndaysan ak mu nan teyit xirna sun borom dal di koy tandarma go gogu mu dal ko ci saxal mu dal ko ci gennel tandarma ju toy xep du manax suñ borom wax sayyidina jibril neeko mu keud mu man ci ndox mi te yengal garam bi mu gesse garam bi rek tandarma ji da do mu xewlu ci ba dal di sangu ko ne mu yag bi mu xewlu xifo na marona mu no ha waye man de nit ñima jëm xam nañ ma xam sama bay ñuma fonkol lan dañuma bëggol lan waye li mom mënuma lay bu duggu ci seen bokk lay sax mota mu defal defal sayyidina yim nak suñu borom ala tahzan bu jax waxat jaxal la bëgg tahrik sariya defal na la ci ron nox muy daw ñako fokuli washrabi wa qarri ayna dalal sa xel lekkal tan ta dalal sa xel fa imma tarayna min al bashar ahadan faquli inni nadartu lir rahmani sawma so dajé kenn mu lay laacc mbir mi néko man dama dañ ma ay wax tay bi ko wax ko la wax yor gindi ko gané néko gané tax la tont ci li ngay laacc man fo jëlé don ndéssan dafa aksi té tankam ji dëkk bi rek ñu wër ndey jor tam kan mo gën da ñu diko ziaré fi ñu diko ziaré fan yoyu fekkuñu ko am ko tepp né di wogi ni ñu wër ko néko dom foko jëlé ay wajju maryam ñepp tam liko yedna kenn jégo ko dara rawat no doomi baye bi nga xamne dañ ko ñene ñi xawon nañ ko bañ tut nak ndax melal ci ak jamu yalla ak tiral yalla ñu gaaw dal ci kaw wax ko niko cham ñalo ko diko doon sa baye mel woni ma kan abu kimra asawina ma kan tumu ko bari mo ta eppal gaaw yede baxul wax ko lu bari ngi jikko doyo dal ko xep ko tutal ko biñ waxe ba nopp bok ñepp ne selaw ken amatul lo wax ndax ku ci nek la nga logon logé nga ko la ma saxone jabb nga ko su mun len nak sama doom yi de man na len top sayyidna isa jël faro tambale wax ak ñoom da ne le imi abdullah man de sik sa ko man jaamu yalla te yalla xamal da na ma xamal téré bo xamni ni kenn ci yeen du ko mokal muy injil téré bi ngeen gëna mokal ba tax ngeen yeb ko yalla bindu ku ne da na ma ko xamal te dina len gëna mokal gën len ko deg te lu ngeen ci gënne lu ne da nek ci ambir bop bi da na nga jindi da na nga wor da sama waji nuyu bu jigen ni dina rafetal jeme ci mom wo barran di waji dati maryama nak laata mu dig ci nimi ndaysan joyna joy met motax mo nan ya lay tanu to khabla hala wa kuntu nisa masih ak ni xol ma faatu bi jitu tay ba dum na to may am dom ci anu gu melni ba kenn dekk li man suñu borom ko def mum la met ki war wax ya lay tanu to khabla hala ke moy ki njaalu ba yor doom yo xamni xamuñ kuy bayal koku mo woron wax ya lay fini ni tukhabla hada ak ni xon man deeru jitu tay koku rek ko wax wa yow mo woro wax yow ndax yow mel ni nga wara ma jaar la sama kenn la ci wara kon maryama ma ngi jéggul ci xootal gi ak guddal gi waye maryama melu kanam wi mu mel ak soxna ci
romb gi ni romb yalla di tuddu soxna ci maryama ci alquran lol dal jeex na ci mom ba taxway bari rek mu mel mo demé ci fosti di nga di seigne touba di tak sax soxna ci ma wax leg fosti bi zarf al hasanat sayyidatan lil muhsinat maryama fuqti muqinat 'inda allazi lam yudrik wa mom nak wax di yalla ki la don tak soxna maryama bindu amran mu ko maryam kaw nga say nawle kaw nga mbolam sa jigeni jamono ndax sun borom mo malaika dañ nako ya maryam inna la astafaki wa tahrik wa astafaki ala nisa'il alamin ya maryam muqnuti li rabbiki wasjudi warka'i ma'a raki'in yalla tan la sa jigeni jamono yalla tan la tay tawna ja bam ñewé fofu rek la tek tankam ndax nit ku ne xam nga li lay dimbali moy yor téré bo xamné dara la faté té ñom dañ daan gor gor ba alquran mom zahirul kalam bi yimi firi ci kawam daan gor gor ba dañ koy xam mukk ñëmé wuñu woon dem ba nekk ci kër bi sey yor seenu njabot té xamuñ dara ci alquran loolu mom tay la am way ñom xalatuñ ko won dawuñ samp kër ba nopi doon ay jahila téré dañ daan xam li yalla wax ci bir téréem bi ba buñ maré ñu dem ci téréem yalla suñ bëggé ñu dem ci téréem yalla kuñ bëgg jëf lantel dem ci téréem yalla da cey gaganté mo wara doon seen ñun de neew kuñ tek ci sa kanam seen jëf yi demb nga wédam ndax télé gogo télé ndax xam lo na ci bi téréem ba lool nak soko défé ba nak karamat yi dama néwon karamat yi yalla défal maryam mom ngir ak jambaram lool yamul won ci mom rek suñu borom défal nako soxna ci bi ci ñëk moy wax deug yalla kentane yiñu gis ci serigne touba ci bamay doon ndaw ci zaay te musuko wax lolou kentane bu reey la bokk na ci kentane yi nga xamni ci siwla batay fi mustafa abdurrahman do mo netali ne ma jile ci seigne hamza du jahade seigne hamza du jahade fekk na fi jamono seigne touba seigne hamza du jahade wax ne mo jël ci seigne touba Seigne Touba ne ko bima Touba bi dugule ci deug len bax de Seigne Mustafa Abdurrahman lo do Seigne Dame Abdurrahman lo mo ne ma jile ci Seigne Amsatu Jahate Seigne Amsatu Jahate Hamzatu Jahate dana ma jile ci Seigne Touba Seigne Touba ne ko bima Touba bi dugule ci Libreville ci Gabon ki melne pax mu xoot mu jël suuf sepp sotu ko ci sama kaw bam fess ma dess ci bir pax ma mbolem nit ku bax ku yalla bind nga mas fe ñaar kéro ñew nga ci bi fo ngi reug ma xété ngi reug gërem ma ndax yalla ci bëgg na fa ab jaam da mel né woñu bax yépp premier ñew na ko yalla da ñu bëgg sanni ibrahim ci sawar ñu ko sanni ci sawar sa gis nga ba mi dañ ko sanni ci sawar gis nga malaika mu la ñew na lay sa way fi ku la fekk rek señ Touba Seigne Touba mo ne ki ma ñëk fekk ci bi baax mo ci Abdou Khadir Djelani ci Abdou Khadir Djelani kilifa la woon ab xettal la woon ci jamono neena mu ñëw dima di matilu ak tislu ak naqaru li dal ci sama kaw ak neesan nima nango lool yalla ak fi mo muy neena way limako tontu ko yim dama ne ko ak mbax de du juk te ku bax ku ne bu gisee ku ñu fitnal dana ko naxal way woor na ma ne lu la met ak lo ci bëgg def ki la bind mo lu ko ëppalé ndax moko bind ci yow yir ma la joju nga am ba tax nga ñew mom moko bind fi yow te mo la gëna xam li ma nekké te mo la gëna xam buma noppé fumé mujjé kon te lool rek am solo ci jëf ji ñan dal wax je kawé lol ci mo Seigne Touba mo wax né nek awma lulul ab dir rek am ku talal ay loxom japp ci sama ñaari mbag genné ko né la bimu gesso muy soxna jaara bu sa ana lolou doy na mo bu soxna jaara la xono bu yaak takko ci za way limal ni waxon limo waxon gis nañ ko xamné Seydina Issa moko dékkal gëna ñaara ita ginaaw ñaataat mu ci alquran ginaaw ñaataal la seen ay say dekk ñetti jinniat saw ibn nuh tedd na ci bi bamelam ñetti jinniat sayyidina aisha ñu ne ko khum bi iznillah ya hayyu ya qayyum
قم يا سام بإذن القادر الحي القيوم من كذب كذب درج تبامل من لا يكلم كلا يكمل لم يتونت من هذه الجلوات سيدنا عيسى دكان لا ينير يباري تجمعه كن كدقل دورو خمني سيدنا عيسى يالله يالله سنو برا مم موي جار كي أمي تندرس لقصو كن لما يبغى نيرك ندلال سكر تخمني من نك يالله ما يالله تخير يوم يوم منا دولا جفا كون كي جسوس نيدم يزا جسوس داري ورد لول غانجا كوني نتيكو ندم بميا غانجا يب داري رزم ورد داري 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 زون بو موك جل don am bob mo sax mo xane baye ni ngi mu jefniko mo dem bam yag nal nal ngay war sa bob mamin bam don nelu kasse karaw rek karaw ga di gennat la lepp di kenn tal sama bob yo gis nan ni mel nga xane la lu wex ngay gis ak lu zone ci bi mo dem bam yag don ciuj ma don picc xol do mo adam ci ndox la jiw dem ci lu mu dere dem ci dogondaw dem ci xel xamuy minde koku dara jomb ko mo sun borom koku ci mom ana guddigi ana bañ bu guddigi guddigi jere ana jant bi mo beccé gété fu guddigi nak lepp ci boko dole ci kantan sun won dara daldi yomb legi koku ma nga djegul faaw ñu dimbalante tut ci walu xel ñi nga xamné loté mu dis ñom ngay am ci nit nat la bindin la jukku la ni nak don teranga ju yaatu yo xamne soxna jaar suñu borom defal lako ngir rek ak sammo ndax fani gat na de way man nga ne fani gudduna fani gat na moy ci zaay fan wéri at ak ñett way fani gudduna batay fi may wax ni naata lañ tuddé soxna wutul ko daari alquran wutul ko daari alquran difa jangal ay turondo ñu mokal alquran diko wat ci gën do rafeti anam di jikko yu bax ci gën ba mati anam lool bokk na ci teranga yalla yi nga xamne sun borom defal nako ko ci gannaaw dama xamul nak wax ji toxo waye bin nañ ko ci bir neena li ci karama lu bokk amna ñu ne seddu nañ ne bokk na ci li gëna doon ay karama yu leer digal gam digal serigne bi ci neug bobu ci dakar ci neug bu lendum bobu ñu ne sel na nit ci lu yeme moy barab lu mu teud lo fa fagu ci pagute bi suñu borom dara la ko na taw am na ñu ne ñom yegg nañ lool te gis nañ barab bi ko solo borom jele moy proxa fañ ko neñ lu fa way ñaan suñu borom man la ko wala ñu ne lool bokk na ci karama yu mag ndax barab ba anna du'a am mustajabat inda tariha inda darihatiha waaw yalla do risu ay jamm te barab magayam dana tax ñu nangu fa ñaan dal nak doom adama ni ñi ñaané ak ni leen yalla nangulé dafa wuté dañ ñaan yalla man li dama doon ñaan nga may may nangami milliard suñ borom daal leen koy defal am njub fekk ñom milliard lañ bëggoon mu defal leen ko njub yalla dang koy ñaan li mu xol ne li nga ko ñaan bëgg ko koy gënu ci yow mu indil la li ko gën ci li gën ci yow non nak nga bay non na doon sa trail so nga jaara ko amul falsafa la ko am ak ñor la daala wax ne daala wax do ngay daari ñew ci bir kër suñu mamad an fa ne yeen do ngay daari bu len di xol ak jigen ndax jigen bo xolou mo dana la dektal kaddu gu la nakari go xam dang ko mere lol te kaddu gu dala yubbe ci nga bëkk dur te boko doré mo waxat la kaddu gu gëna ñaw bo xam ni dalay dektal nga ray ko te boko ray def nga bakkar lol lu mo degg la xam nga dafa ñew doré mom jigen yoru lu awlam ya waaw te sayo ko defé lu ko nakay kaddo gu ñaaw la koy fayé fayé mën leen bu leen faral di xuluk jigen ndax bu dé awlam ni rek mën nañ leen ko gëna ñaawlé soxna jaar da wax ni ñaar nof lay mo mën ta am ci adina
noppalu tey noppalu ëllëg mooy noflaayum nday ci biir néegu borom këram ak noflaayu doom ci ak dundam mënta daje ñaar ñaan wax nañ ci téere bi ne moom daana ko wax loolu nag mooy fël sa faam xikma bu ñëw fël sa fa mooy xubbul xikma wax bu am njëriñ te tënku làmboo maanaa mu rëy nga bëgg ko di ko wax loolu nit yàlla yi suñu borom dañu koy defal ci bari soxna jaaro ku waxtaanee ak dundam di nga waxtaanee ak loxoom ku sonnoon la ci ak dundam ku selloon ci digganteem ak borom këram ku selloon ci digganteem ak boromam atam yu gàtt yi li muy gàtt gàtt def na fi liggéey bu rëy boo xam ne demul ci ak neen barkilu ak njëriñ yi mu ngi sax ba faw doon na sëkk ci loolu war xam gi nga xam ne fi dañ ko denc mujj na doon dëkku xam-xam doon teslaay ci yoonu wër bu rëy boo xam ne ñu bareen koy màggal di ko taxaw ci ay gannaawam ca bis bu fa jëree danañ fa dundal dundali moo xam lu aju ci alquran wala xasida ak dundal leel ci ay nit ñoo xam ne ñu bari ñu xiif la bisam boobu di bis bu màgg ci yoonu wër nga xam ne ginnaaw ba màggal Touba Diallo ëpp ko mbooloo ëpp fa la fay daje gën kaa ëpp ab taxawaay gën ko ëpp ab waajuwaay dana xaw a jafe tuuti ca mbooloo ma fay ñëw ngir ñëw teewee si bis boobu mu war a murid yu góor yi ak mu war a murid yu jigéen nañ fay daje nga xam ne du tënku rek ci famille bi nga xam ne nii ñoo askanoo ci moom ñëpp dañuy daal di ñëw ngir màggal ko ak dundal ko sëñ Mouhamadou Bachir nag yàlla na ko yàlla doole gërëm am na ci ngeneel lu rëy lu ko suñu borom jëlee ci màggal gi ñuy màggal poroxaan ci at mu ne kon fii dana yel lool ñu tudd nit ñu fay daje ñu xam ne du ay junni ay million ay million nit ñoo fay daje ca barab booba di fa ziare ngir dundal diine ngir dëgëral diine ngir fàttaliwaat njàmbar soxna si ak fim jaar ak gàddaay gëm gàddaay jóge ci dëkk bu sori ndax nee nañ la jolof ci mbësoobe waaw fa la jóge woon ñu ne mbàkke bawar dem fa ba poroxaan te gis nga poroxaan ni mu sori lu taxoon mu nekk ba far la xoofa loolu gàddaay la maanaam dundali wooteb yàlla yëkkati kàddug yàlla sunu borom waaye ku ne xam ne poroxaan sori na loolu it waxtu wee xat rek waaye kon daan ci ñëw lan moo leen yóbboon poroxaan waxtu wee xat waaye kon mën nañ ci ñëw ci yeneen yi ci kanam kon nag dundam gépp boo ko seetee dafa fees dell ci jihaat dafa fees dell ci ak jotoo dafa fees dell ci ay ñankale dafa fees dell ci jël jëmmam tayla ko ngir diine yàlla ji jàll donte bakkanam da cee des ba mu jugi dàkkantaram aw santam moo gën a siiw méngal aw santam moo gën a siiw ci doon Mariama la tudd waaye ñu bari ñu ngi ko xamee jaaratul lahi aji dëkkaale ak yàlla bokkut ak jaar yeetu am na ñu naan jaar yeetu jaar yeetu ab jébi la fii waaye jaaratul lahi yenn saa sax kii wax daal di jum daal di jaar yeetu lahi waaye nag jébbërëb yàlla du xaw sa waaye kii aji dëkkaale ak yàlla mu ngi ci juwaa dund na mu ko teey gu neex gu ànd ak ragal yàlla ak sellal ak jaamu yàlla ak nëbb sekkere ci la nga xam ne lépp mu ngi ko royee ci sang yu baax yi nga xam ne ñoo fi jiitoon ba suñu borom dundal ko ca cër bu duun bu màgg bu rëy mu nekkoon ci biir kër nekkoon faa ay wujjam daan rafetal jëme ci ñoom comme ni ma ko waxee soxna Fadi Issa Diop bokkoon na ci waajuru suñu maam Thierno ak soxna Anta Diagne ñoom it gisoon nañ ci moom ay kemtaan yu bari yu tuuranke yu yéeme ci nangoo muñ ak nangoo sellal ak mën a jëlale ci biir keppaaru suñu maam Rante Sall Diop ba ñi soxna Diara àggee dem ci dellu ci suñu borom ci Rafiqul Aala dem tànn dëkkaale jeeg yàlla suñu borom ci barab boobee ñaan poroxaan jamono boobu nag sëñ Mamor Andi Sëli mi ngi dund moom mi nga xam ne ku ñu wax Habibullah bi Mam Balla moo doon moo jur booba ñu ngi nekkoon ci roon kilifteefal ci nguuru mamlaka bu ñu waxoon Maba Diakhouba Maba Diakhouba moomu moo ponkoon doomi soxna yépp ci biir réew mi yóbbu leen ci réewi poroxaan ngir seen noon bañ leen a ginnaaw dal leen fiy jëlee ci gàddaay googu nga xam ne gàddaayoon nañ ko Maba Diakhouba doon na ponk doomi soxna yóbbu leen ci lañ nangu woon dem daal di ànd ak moom ngir lislaam la leen woo ci lislaam lañ koy wuyu ndax ñoom jàpp nañu ñëw ñëwatoog lislaam ba mu demee ca la soxna Diara des foofu ci poroxaan ci woote bi yàlla boobu
kon ku shahid la ci wote bi yalla ndax fa la def ñu denc ko fofu ci 1282 ci gaday atum jinni ak ñaar témer ak juroom ñett fuk ak ñaar ñi ne 1283 batay ben at lañu rawate atum jinni ak ñaar témer ak juroom ñett fuk ak ñett depok 1866 atum jinni ak juroom ñett témer ak juroom ben fuk ak juroom ben li nak lu ñew la ci ak dundam ndax fanwer at ak ñett tutur te kiko sax di selal nangu wona tek tankam ci ak ngir ak mu ba ak ragal yalla xeyna da ngay wax rek ngir bëgg tank ak bëgg luñu jàngale waye mënon na ëpp li wassalamu alaykum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.